ETDR établissement Touba Darou Rahman mbokk yi kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré nekkoon ci état bu doy waar mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. mbokk yi du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër bi ñu leen joxee kër gi ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi ni kër gi mujjee mel mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon mbokk yi nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees ETDR dina ko defar ba mu baax jox la sa ay caabi bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. lépp lu jëm ci wàllu kër muy wàllu carreau plomberie électricité lépp ñoo la koy defal lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo ETDR dina la ko defal ñi ngi nekk fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale bi villa numéro 406 wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ku bëgg ci kër yu dernière génération yii kër yu bakkane yii kër yu noflaay yii tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman. mais Boucher teel ngaa bëgg combat bi de teel ngaa bëgg. Boucher sa loxo yi ma gis sa loxo yi maa la gën a jàpp rek yow sa loxo yi ma gis de sa loxo yi ma gis nii. bàcc man du ma xeex ak yow ci làmb. looy def ak moom. looy def. bàcc bu arbitre ne prime li ma gën a neex ci yow mooy da ngay daw song. ka mooy daw song. yow da ngay daw song yow da ngay ñëw song ba jàkkaarloo kii ngir yàlla ngeen di combat bi taxaw. bàcc tijjil ma caméra bi rek. non grave caméra bi non man maa ngi fi. bàcc tàll. kii Boucher. Boucher. Abou Dioumalo maa ngi ñëw ci yow. sa kër xarit laa jëm sa kër xarit. sa sigim bi laay wàññiwaat Boucher sa sigim bi. amee nga kër gi ba mu nice dama la koy raser ba mu nice. bàcc. bàcc yow xam nga ci ki ngay dugg yow. xamul ndax may dugg si yow déglu ma wax la xamul ndax may dugg si yow. li nga bëre rëg-rëg li nga bëre rëg-rëg champion la. asalaamaaleykum. ñëpp a ko ragal ñëpp a ragal rëg-rëg. yow nga dem jël rëg-rëg. loolu tax ma bëgg a bëre ak yow. waaw léegi yow nga am fi ñëw jël ma su ma la daanee su ma la daanee damay tolloo rëg-rëg rek de. su ma la daanee du ma la wax ne li mu lay daan du ma la wax de. yow ay bëre ngay wax naan ay nangam sangam. di nga raag ba ginnaaw vocal. man raaguma ak yow. Boucher xam nga kii. Boucher wóor. xam nga kii. xool ko baax a baax. kii mooy sama sëriñ kii mooy liggéey bàcc ba mu kii mooy liggéey bàcc ba mu yàqu ma daan. bàcc Seras la kii mooy jantal mara bi Pape Diouf di wax. ginnaaw jantal mara. mais ñun bàcc Seras ñu ma bàcc Seras ngay faral. sunu mbokk. bàcc Seras nan kii mooy liggéey bàcc ba ma. rani bi ci kutu lan. laay Boucher. ko bàcc Seras ko enen. bàcc Seras ko Halpulaar. Boucher ko Guédiawaye ko di. habbu Boucher ha tiida. bàcc Seras libamo waramo. Boucher ça va gis naa la gis. adduna foofu lañ ñëw. waaw sëñ Aliou doo ñëw kañ ngay ñëw restaurant ba. ah yow dama laa gëj a gis de Boucher yow kañ ngay ñëw fii yow. waaw sama combat ba Seras léegi mu taxaw ma ñëw fa nga liggéey ko. Boucher. sama combat ba Seras léegi mu taxaw ma ñëw fa nga liggéey ko. combat bu dina taxaw Boucher sa combat ak man dina taxaw.
dina taxaw boo ko bëggul sax man maa ko bëgg man maa ko bëggal sama bopp man Bousse. léegi bàcc man kii laa lay booleel. benn kii dina la jox 5 millions. incha allah 5 millions pour nga préparer. 5 millions dina la ko jox pour nga préparer ko mi ngi nii këram lañ nekk nii gis nga. yow bàcc soo moytuwul Abu dina la saraxe samay kër la lay dugal nii. oui ma ba pare xoolal dina la yeewal Abu ci boole Pikine la dëkk mi ngi nii sunu mbokk pël la. ndeysaan xaritu Pape Diouf la nag. mais Bousse nag xam naa ne Bousse boo ma jàppee di ma coob de fu mu toll nii boo may jàpp ma coob dama sama xarit la. Bousse kii yooyu ñoo di ko lijjanti. ñoom samay mbokk lañ. yow tamit Bousse. bàcc. waaw. Fadam na nga def. maa ngi sant yàlla bu baax. yaa si jàmm. bu baax a baax a baax a baax. maa ngi lay suivre rek bu baax. jërëjëf bu ñu fàtte ci ñaan. non yow jàmm rek nga yam incha allah. jërëjëf waaw. waaw Bousse. waaw Bousse waaw. maytul Abu Cubalo samay kër lay dugal nii samay kër. waaw loolu dara yow war nga maa mun a dugal say kër man tam war naa la mun a dugal samay kër xoolal di jàmm duñ dara. loolu la damaa xam ni ñii dañ lay liggéey ba nga yàqu rek. sama moom kër la. bu ñu gàmm ba pare ci kàttanu yàlla combat bi dina taxaw. Fadam. waaw. oui ma Bousse. yow sama xarit nga nag dégg nga bañu ma la de Pikine laa dëkk rek comme ni nga da nga maa bañ. da nga maa bañ. bañu la Pikine la dëkk. non non oui ma je t'aime beaucoup. billaay wallaay. mais damaa bëgg kii jàpp la dóor yi metti daan la. kii mënumaa daan kii man mënuma waxee TikTok kii bu ma jàkkaarloog moom mu xam ni mënumaa daan. bàcc yaa ngi dégg. gis nga ko gis nga ko kii Abu Cubalo ma wax la Abu Cubalo ma wax la yaa Fadam ma wax leen. bu kii nu muy xullee kaw nii bëtam yi man dafa yooyu xaw ma ko quoi. comme que bàcc mënuma daan nangam sangam. oh man loolu xaw ma ko de. li nga doon bàcc yow dama lay lekk. déglu rek. oui ma ca yuuxu yi ngay yuuxu. man maa ngi dem man maa ngi commencé tiit sax mu toll nii bàcc du ma la yuuxu. man loolu xaw ma ko de. affaire yuuxu yi nga may yuuxu bàcc mënuma daan. allahu akbar. bàcc yow su arbitre ne piip dama lay lekk. maa lay lekk yow yow. yow bàcc man ngay jéem a jëlee. man ngay jéem a jël wallaay sa kii nu ne sax sa ŋaam yi bëti nu mu sóree yow Bousse yow ba yow bu ñu jàkkaarloo barki alxuraan karim yaa ngi koy wax sàng naan ma ba damay songu mbër nangam sàng ñaata mbër nga gis ma songu leen du ma la wax sax li may des si su ma bëree damay taxaw di la dóor ay deret naan la dóor ba yaay woo arde ne ko combat bi na jeex du ma la daane dama lay jàpp di la dóor ba arbitre bi yaay def arbitre nga jàpp arbitre ne ko combat bi jeex na yow barki alxuraanu karim billaahi wallaahi taalaay barki alxuraanu karim lu laa lay billaahi wallaahi taalaay yàlla nag moom mun lu nekk si làmb yàlla mooy dogal làmb comme li ngay wax ni nga may def Bousse lan la man ki nga xeex ak man yow yow Balla Gaye salal la nga ne Balla Gaye Balla Gaye salal la Fadam bu ma retaan la waay bàcc mi Bousse waaw yow ñeme naa xeex ak yow loolu nga ma wax ñeme nga xeex ak man yow jàkkaarloog man di xeex arbitre bi ngay xeex ñeme ma ko waaw kay ñeme ma ko waaw ñeme ma ko Falaye de sa yoon newu ci combat bi génn ci rek mais doo dugalal Falaye waaye dugalal Falaye yow Bousse xam nga quoi war na yàlla mais lan moo tax Bousse ñeme Bathie Seras ak Bathie Seras yow du ko gars yi di moytu. Bousse noonu la mel Bousse ne noonu la mel de Bousse ay combat mi yëpp fekk na ba Amérique Bousse ay combat mi yëpp Bousse dafa bëri coow de moom si boobu dafa bëri gémmiñ gi moo bëri coow man xaw ma loolu de li nga xam ni man xaw ma ko de ay wax fii comme maa yow bu ñu amoon combat yàlla bu defoon suñu combat taxaw xam naa ne yow mun nga wër wax ba wër ma mais du ma la jàppee si affaire boobu de man si làmb si dóor yi laa lay jàppee si dóor yi rek laa lay jàppee barki alxuraanu karim billaahi wallaahi taalaay barki yàlla man loolu xaw ma ko quoi comme li ngay waxee nii naan su ma doon tëkk mbër sax du ma la def comme ni nga doon defee yàgg Alaaji Mbay li ngeen defee seen signature boobu di wax nangam sànga man xaw ma affaire yooyu xaw ma ko wóor na yàlla
combat bi taxawee waxtaan amul ah waxtaan duñu waxtaan ba pare. ah. Boucher yaa ngi découragé combat bi da nga commencé découragé de lan la. waaw maa ngi gën a grave Boucher li ma ja xoolal Boucher. waaw Boucher toog naa lu yàgg ñu may wax ay combat wax nañu ay combat comme li nga wax sànq rek li la Baye Ndiaye doon ko li lay wax te bëggoo bëre booy yooyu man yàgg nañ ma jox ay combat kii lañ ma joxoon. Diène Kairé waaw bëgg naa combat bu sax mais li nga si fay moo baaxul loolu ma toog bañu koo bëre moo ma gënal may bëre di combat boobu ma koy bëre ji man laaj na ay mbëre même guy gi yàgg naa laaj guy gi de mais ménagère yu ko yoroon géej gi ñoo bañoon ma bëre guy gi bu yàgg mais guy gi waroon naa bëre moom bu yàgg guy gi bëre bu ne yow da ngay bëre combat bi wala bëre too combat bi yow da koy bëre maa moom ay gars nag da koy bëre ba koy yàgg da koy bëre Boucher da ngay bëre combat bi wala bëre too combat bi Fadam sama àdduna bëre Bathie Seras rek laa bëgg. amiin waay yàlla na ko yàlla man maa la bëgg yow. même boo bëgg sax Boucher kii kon Boucher ndam li ma war a amaat ci làmb moom mii moo ma ko war a may. waaw baax na waaw baax na waaw. na ko Baye Ndiaye taxawal. Fadam neen Baye Ndiaye mu jox Bathie Seras xaalisam. jox ko bu ma joxoon ni seen dama ko gëmee su ma aabaa ni xaas rek Sénégal yëpp ay ñëw. na ko mosal nii 1 million nii wéef 1 million. na ko mosal 1 million wéef en attendant. non Bathie Seras balaa dara xew. bu ñu gàmmu jee ci dimanche bi. balaa semaine bee jeex 1 million. non ma ne. dalay mosal 1 million wéef après ngeen waxaale. waaw bu ma ko mosaloon moom damay woo sama gaay bi laay woo. waaw loolu laa wax. su may woo sama gaay sax damay woo wala Fadam mu ngi fekk ñu géej nga ñu fekk géej. ah mafia bu mag bi. waaw nga xool ñaata ñoo fa toog si mafia bi. barke alxuraanu karim dama jox avance su ma joxee avance avant màggal gi avant gàmmu gi naa la woo yow Fadam na la xoolal mafia baa ngi nii yow yaa koy filmé yow Fadam des sa live ñu wax si nga dem mais Boucher yow maa yow buñ jàkkaarloo Boucher man damaa mën a bëri de. waaye loolu kenn du ko waxal. loolu tax ma bëgg a bëri yow da ngaa mën a bëri sama bëri day feeñ. Fadam yaa ma koy wax sànq nga dama muuma bu Géejawaay. waaw ba ñu bëree benn barak. waaw. jël amu fa. déedéet. jël amu fa après moom mu ne daan na ma gars yi yuuxoo ba mu ñëwaatee Pikine Abu Cobolo fekk na ko ñëpp ko fekk biir Pikine. damaa daan ñëpp biir Pikine ñu ne voilà Bathie muuma rek moo ko mun a daan dem leen ngeen jëli muuma bañ jëlee muuma dama ko defaral bagage boo xam ne si la bàyyee bëre barke alxuraanu karim billaay mais Boucher yaa ngi génn de. donc Boucher état yi di xel mi daa rëy xel mi léegi day commencé togg ndax combat bi dama koy jël wala duma ko jël léegi. foofu la ko jël mais bu ko jëlul mooy loolu foog mu jël ko. mooy loolu sport la. léegi Boucher. am na ko ma yónnee. waaw. léegi c'est confirmé ah c'est confirmé. Fadam. waaw. Bathie Seras. waaw. mi ngi naan dafa mën a bëre. waaw. loolu moo tax ma bëgg a bëre ak moom kii kenn dàqu bëre ci àdduna te man pour suma bëre feeñ. foog may bëre kat. yaa ngi may dégg. léegi fan la ñu dajee. ah. fi ñu dajee. man maa ngi nii sédiment de. waaw maa ngi génn. yow Fadam jox leen ma avance am. waaw léegi kontaan naa Bathie léegi jël na la gars yi jox sama numéro nga woo ma léegi. maa ngi yow ñu am nañu confirmé Abu Cobolo yor na sama numéro Bathie. waaw Abu Cobolo yor ma numéro Abu Cobolo yor ma ko abonné naa. dina la woo léegi dina la woo de xoolal abonné ci page am abonné ci page am. waaw baax na waaw. da ngay bind Abu Cobolo nga abonné ci page am moom mu envoyé la numéro ngeen envoyé te numéro Abu Cobolo dana jox sama numéro nga woo ma léegi. incha allah yàlla baax waaw. yàlla na la yàlla defal jàmm waaye ndara